ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن لو. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp ñi teew ci jotaay bi rek di jiital ci nuyoo gi ki nga xamante ni mooy xalifu bépp murit rek muy sëñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Basiiru di ko defee noonu tamit ci ki nga xam ni moo fi Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Amdi Moodu Mbend. kon defe naa dañuy dugg ci ndigal li nga xamante ni rek jot nañ ko ci leeral yenn mbir yi nga xamante ni mbébét nañ ko ci liggéey bi maam am nañ ko comme yitte sax laay wax ndax mbébét moom defe naa xaw naa doy waar. waaw xam naa ci loolu dañuy jiital ni rek maanaam li nga xamante ni nii moo sabab maanaam ànd gii nii boo xoolee maanaam amaana sax bañ koy tàmbalee xalaat ak yooyu xalaatuñ ci woon lu mel ni fédération dañ doon bëgg rek maanaam lu gën a rattaxal diggante murit yi ak li nga xamante ni nii dana mën a def ba tey jii maanaam ku gis murit sàngam doo ko mën a ràññee murit sàngam ndax ni dañoo bokkul daayira wala dañoo xeet googu noonu daal. loolu lañ ci amoon comme ay mbébét waaye defe naa ginnaaw gi bi ñu waxtaanee ba xëy na yenn ci mbokk taalibe yi xam ni lu mel ni fédération amoon na biir Grand Mbour ak yeneen ñu gis ni xëy na mën na koo gën a jëmmal lu mel ni fédération boobu am foo xamante ni nii dañ fay booloo di ànd ñun ñëpp di ca liggéeyalee Sëñ Tuubaa mën naa gën a jëmmal bennoo googu noonu nga xamante ni nii moom lañu bëgg ci suñu biir. léegi nag ci loolu ba tey xam naa am na ay xalaat yoo xamante ni nii mbokk taalibe yëpp bëgg nañ ko ngir mu am ci mbooloo mi defe naa loola nag li cay jiitu day doon ni rek maam ci wàllum ay jikko ak yi nga xamante ni nii defe naa ab murit war na ko melowoo ba mën a mel ni nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa bëgg. amaana tey jii nii kenn ci fédération mën na cee tane moroomam ba di ko dimbalee xeet googu noonu kon defe naa li ci jiitu day doon wàllante ay jikko. leneen li doon xëy na góorgóorlu ci fànni xam-xam yi defe naa tamit am na ay mbébét yoo xamante ni sax moom defe naa xam naa fii ak fan yu néew rek mën na am ñu jublu ci muy lu mel ni di ziyaar yeneen mbokki daayira yi nga xamante ni xëy na tàbbeeguñ ci fédération bi waaye ñi ngi fii bokk ak ñun liggéey bi te li ñuy def doon leen nag li ñuy def waaye di def noonu tamit ci kilifa yi nga xamante ni nii ñoo féete biir Mbuur ndax ñoom it defe naa maanaam kenn waru leen a bàyyi ginnaaw daal kon ñoom it dina mët ñu dem di leen ziyaari lañu mën di ko doxale suñ digg ak ñoom ñu koy def. waaye tamit ba tey am na lu mel ni ay guddi àjjuma yoo xamante ni xalaat nañ ko loo xamante ni du sax doon day yam ci fédération bi maanaam dañuy toog ba saare xëy na benn yoon par weer wala benn yoon par ñaari weer jékki-jékki xool benn bërëb boo xamante ni jàppandi na lool jéem fa woote jéem a xool ay daayira yoo xamante ni ñu ngi Mbuur lépp rek ngir di def loo xamante ni xëy na dana jegele daayira yi waaye tamit danañu mën a boole. xam naa tamit leneen li dañ koy leeral rek ci xëy na ci fànni liggéey bi bëgg nañ tamit maanaam mboolem daayira boo xamante ni ñu ngi ci fédération bi lépp lu ñuy def rek ñu jaxase maanaam commission yeeg yooyu yëpp lëkkale ko ba nga xamante ni nii maanaam dootuñu ràññeeti commission wu sàngam wala commission wu sàngam buñ ñëwetee rek ba war a ànd defati dara day doon commission wu fédération yi ñoom ñoo koy taxaw te loolu defe naa ñi ngi ci tànk yi sax ndax tijji nañ ay groupe ak yu demee noonu xam naa ku ñu ci déggut tamit bu ñu xaar fexee la yëglu maanaam ku gis ni kat yow commission sàngam war nga cee mën a jàpp bu baax fexee la yëglu sa jëwriñ ci commission boobu moom amaana dugal nañ ko ci groupe yi ba noppi wala sax danañ ko ci dugal bu dee amagut bu ko defee maanaam moom mu fexe laa indi ci liggéey bi kii ko noonu tamit lañ koy defee ci wàllum njàngum xasida bi ndax bu ngeen xoolee daanaka kuréel gi gis ngeen ci ku mel ni Mamadou Fall moom daanaka xawoon naa yàq njàng mi tuuti sax mais kon day mët tamit ñu taxawal ay waxtaan yoo xamante ni xëy na ñi ci seen xam-xam màcc danañ ko amal ngir xool nan lañ mën a def ba am ay kuréel yu ñoom ci saay suñ dajee noonu tamit ci wàllum xam-xam ci leneen ak leneen defe naa tamit dinañ bëgg nañ loolu dañ koy wax xam naa lu mel ni ay wàllum ziyaar ak yu demee noonu ku ci amati kilifa gooy ziyaar
bu dee di nga ko mën a yaatal ci fédération bi yëpp bañ ànd ceeg yow ñu def ko. waaye tamit ziar bi nga xamante ni mbooleem daayira defe naa tey mi ngi koy def wala bëgg na ko, muy ziar yi ki nga xamante ni moo fi nekkal Sëñ Tuuba, buñ dematee ba koy def bu ñu mënee xool nuñ ko lëkkalee ba ànd ko nga xamante ni ziar booba dana gën a mucc ayib, defe naa dana gën. te incha allahu rabbi ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifay liggéey bi dinañ ci waxtaanaat bu baax a baax a baax. amaana sax am na yu baree bari yoo xamante ni fàtte naa ko ci liñ ma leeralloo, waaye xelu doomu aadama moo bindoo noonu rek, di xamle ni maam liñ ci bëgg yaatu na lool, waaye li ñu koy mën a may nag lenn képp la. kenn ku ne jàpp ni yow boo ci deful la nga ca war a def rek mbir mii du dox. ndax maanaam ñi ci bopp bi nii jàmbaare nañ lool, waaye ñoom kese buñ leen ci wàccoon mënuñ loolu nag. kon kenn ku ne rek day xool lam ca mën a def ba lii jëm kanam mu def ko, te xam ni maanaam la ca kenn di def ci ñooñ ñu teg ci bopp bi wala liñ ciy gën a ràññee wala xeet boobu lañ ciy def seen compte ñoom lañ koy def. man mi nga xamante ni maa ci gën a ñàkk solo naa fexe ba maanaam saay su ma ñëwee fii fexe wut man tamit lu ma yàpp sama compte, te loolu mënuñ koo am lu dul ni dañoo ñëw jàpp ci liggéey bi ci fànn yañ ko mënee, ndax fii moom kenn tëlewul leen. kon defe naa loolu la ñuy joxe comme ay kàddu yu yóbbal rek, di tuubaat bu baax nag ci kàddu yi ñu yëkkati jaxasoogeeg yooyu. xam naa bu ko defee rek luñ ci juum mbokk taalibe yi dimbali ñu ci. ñuy tuubaat bu baax. mun ko al xadim jaalani asna xadim liman